لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون mbokk jullit yi ginnaaw biñ leen nuyoo ziyaare leen ndokkeel leen ci bisu àjjuma bi di ñaan suñ borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci wala ñu jaamu ko ci mu nangul ñu ko ginnaaw ba loolu weesoo suñ xutba tey ñi ngi ko jëmee ci ponk boo xam ne jàpp nañ ne am na njariñ muy wàccuwaayu jigéen ci lislaam lu tax ñu tànn ko nag mooy dafa bokk ci yi nga xam ne noonu lislaam yi dañ ciy jam lislaam lu bari di wax ne dafa mel ne diine la joo xam ne moom respecté wul jigéen respecté wul ay àqam te li ci gën a yéeme sax mooy dafa am ñoo xam ne ay jullit lañ di woowe seen bopp ay féministe ñooñu daanaka li ñooñu di wax la ñuy wax li ko waral nag mooy ñooñu dañoo jeexitalu ca seen lañ jàng ndaxte ñu ci bari ci ñooñu ñi ngi jànge ci Occident bi ci tubaab yi te tubaab yi xam nga ñoom dafa am benn philosophie bu nekk ci ñoom mooy lépp dafa war a am conflit xeex góor ak jigéen mag ak ndaw papa ak yaay te l'islam moom gisewul noonu ba seen benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Hegel dafay wax naan at tadmir qabla ta'mir maanaam bala ñuy tabax dañuy màbb ba pare ñoom seen dund lépp ci màbb lañ ko jëme l'islam nag xoolewul foofu moom góor ak jigéen seen diggante dafa xool ne dañuy mottalente du góor a gën du jigéen moo gën waaye dañuy mottalente moo tax suñ borom subhanahu wa taala bi muy wax naan wal layli iza yaghsha wan nahaari iza tajalla wa ma xalaqa az-zakara wal unsa inna sa'yakum la shatta gis nga fi mu ko dugal dafa tudd guddeeg bëccëg tudd góor ak jigéen ba pare ne ku ci nekk li ngay dox bokkut ak sa moroom li muy dox kenn du taxaw ne guddi moo gën bëccëg wala bëccëg moo gën góor kon góor ak jigéen noonu la mel dañuy mottalente yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama nisaa'u shaqaa'iqur rijaal jigéen ñi ay doomu ndeyu góor ñi lañ kon mottalente googu nekk ay doomu ndey loolu lañ war a dund mu am yu ñuy wax yoo xam ne léeg-léeg bokkut ak ni lislaam di gisee am na lu ñu wax ci suñu réew mi naan jigéen soppalte bul wóolu loolu xëy na ñu bari jàpp nañ ne noonu la demee waaye soo xoolee lislaam ban secret mooy secret bi gën a mag ci lislaam mooy waxyu bi nga xam ne yonent bi dem na ba yàlla yónni Jibril mu wàcceel ko message bi muy risaala bi waaye ba mu fa jugee de ci jigéen la njëkk a dem wax ko kon kooku sopp na ko wóolu na ko ci jigéen la njëkk a dem muy Xadija radiyallahu anha mu wax ko am na lu ñuy wax sulxul Xudaybiya nga xam ne boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak saxaaba yi ne leen tey jii damay dem Màkka pour umra ji ba saxaaba yépp gëm ko ñu dem waa Màkka ne ko doo fi dugg te yonent bi waxoon na leen sallallahu alayhi wasallam dana dem umra ji bi mu demee accord yañ fa def mu mel ne dañoo tooñ jullit ñu bari mer ba ci Seydina Omar sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ci saxaaba yi ne leen gannaaw nii la demee nañ watu wala ñu wàññeeku ba déwén saxaaba yi mer kenn watuwu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbir mi jaaxal ko mu dugg mi ngi àndoon ak soxnaam suñu wax ummu salama bi mu duggee ci ummu salama ne ko déedéet bul def loolu xam nga nan ngay def da ngay génn woo ci kenn ci ñoom rek ne ko ñëwal wat ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn woo benn saxaaba yi ne ko wat ma saxaaba yépp biñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di watu ñoom ñëpp ku nekk di gaawantoo di watu kon bis boobu su dul woon ak jigéen la kon l'islam ji dana am problème boo xamante ni bu mag a mag la
te soo xoolee lépp ci diine lislaam amru bil maaruf la ak nahyu anil munkar, digle lu baax ak tere lu bon. te digle lu baax ak tere lu bon suñ borom subhanahu wa taala góor ak jigéen la ci yamale. wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar. góor ak jigéen kon ñoo bokk ni góor war a teree lu bon noonu la ko jigéen war a teree. te soo xoolee ci alquran nettali nañu ay jigéen yoo xamante ni ay taxawaay yu rafet lañ taxawoon. gis nga ñaari doomi Shuayb bu yooyu daje woon ak Muusa lan lañ def ca teen ba. Muusa laaj leen lu leen tax a génn ñu ne ko ñun de bala ñuy root ñëpp dañuy root ba pare. kon ñaari jigéen ñooñu génn nañ liggéeyi pour dimbale seen papa. kon képp koo xam ne da nga ne jigéen wërta génn liggéeyi jàpp naa ne bokkut ak li lislaam wax. ñu bëri dafa am benn aaya boo xam ne dañ ciy xaw a juum mooy waxarna fii buyutikunna na ngeen sax ci seen kër yi. kooku soo xoolee suratul ahzab ñi nga xam ne dañuy firi alquran ñu ci bëri dañuy wax ne aaya yu ci bëri ci waa kër yonant bi sallallahu alayhi wa sallam rek la. ndax waa kër yonant bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo am atte yoo xam ne bokkuñu koog ñeneen ñi. lastunna ka ahadin minan nisaa'i in ittaqaytunna yàlla daf ne yéen soxna yonant bi bokku leen ak ñi ci des. parce que xel nanguwul l'islam ne jigéen wërta génn dem liggéeyi ba pare avant njaaloo ku njaaloo téeméeri yar yi ñu lay dóor avant atte boobu di wàcc li njëkkoon a am mooy ku njaaloo dañ lay téye ci kër gi. kon sanction la. sanction nag mënta nekk règle maanaam ku daan njaaloo dañ lay téye ci kër gi ku jigéen bu nga bañ a génn. kon loolu mooy lan mooy ki nga xam ne deful njaaloo mën naa génn su génnee ba pare tënku ci li ko lislaam wax su boobaa génn gi du wàññi dara. ndax suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan ci aaya boobu wallaati yatiina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaatan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fi lbuyut xatta yatawaffahunna almawt aw yaj'alillah lahunna sabila. mu ne jigéen ñi nga xam ne dañoo njaaloo ci yéen téye leen ci kër gi comme muy mbugal mi ngeen leen di mbugal. kon loolu mooy wane ne ñoom daa nañ génn. te ku xamul jaahiliya lu jiitu l'islam pour nga xam l'islam fi mu teg jigéen doo ko xam. ndax avant l'islam di ñëw nit ki suñ ko daan wax naan ko sa soxna dafa am doom ju jigéen day nëbbutu duutu génnati ndax gàcce la ko jàppe. alxuraan ñëw dindi loolu ba mu set wecc ne wa isal maw'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. ndaw soo suñu rayoon te amul benn bàkkaar yowmal xiyaam yàlla dana laaj ban bàkkaar la def bañ ray ko. kon l'islam gis nga fi mu jëlee jigéen ci bu njëkk daawul doon avant l'islam di ñëw. waxuma la dara sax waaye dañ ko daan doon naale. l'islam ñëw dind lool ne laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan wala taaduluhunna amu leen droit di doon jigéen ñi comme noonu ñu ko doon defe. ñuy attaqué l'islam ba tey noonu l'islam yi naan pourquoi l'islam jox jigéen benn cër ci miraas jox góor ñaari cër. waaye loolu soo dee nit kuy xellu da nga xam ne moo jaadu. ndaxte soo joxee jigéen benn cër jox góor ñaari cër jigéen jooju da nga naan ko sa mag ji nga xam ne ñaari cër la am moo lay yore ba nga am borom kër. bés boo amee borom kër sa borom kër moo lay yore. kon ñaar ñooñu est-ce que xel nangu na nga boole leen li ñu doon. te loolu sax ku xamul miraas rek mooy yaakaar ne lépp la mais du lépp. ndax ci am na ci fii miraas foo xam ne góor ak jigéen a fay tolloo. masalan koo bokkal yaay kese ñaar ñu bokk yaay kese muy góor ak jigéen suñuy miraas ñoom ñëpp sudus la ñu am 1/6 bi la ñuy am. léeg-léeg sax jigéen dana dem ba xañ góor mu doon ci miraas te ñu bëri xamuñu ko. ndax dafa mel ne ku faatu woon bàyyi rakk bu jigéen ak doom ju jigéen rakk ju jigéen joo bokkal ndey ak baay ak doom ju jigéen ak rakk ju góor joo bokkal baay kese. su boobaa rakk ju jigéen ji nga bokk doom ju jigéen ji mooy jël genn wàllu alal ji rakk ju jigéen ji nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay jël li ci des mais ki nga bokkal baay du am dara. kon foofu jigéen kiir na fa góor. kon lu bëri lu ñuy wax ñun jullit ñi di ñu ko wax di ñu gëmloo ne mooy l'islam da caa faible ñun ñoo jàngul l'islam waaye l'islam léppam dafa leer te léppam ci maandu. yàlla mooy buuru ñëpp du faral góor du faral jigéen. bokk na ci li ñuy reprocher l'islam di ko ci tuumaal mooy li tax góor am droit am ñeenti soxna te jigéen amul droit am lu ëpp benn borom kër. ñu xool li ci njëkk mooy am soxna yu bëri l'islam fekk du moom moo ko fi indi da ko fee fekk lim def mooy l'islam bi mu ñëwee da ko organiser. yonent yàlla Daawuda amoon na lu mat 300 soxna l'islam bi mu ñëwee daf ne leen mënu leen a weesu ñeent. léegi ñu xool lu ci ëpp góor ñi jigéen ñi ñoo leen di ëpp lu ci ëpp. ci période yu bëri jigéen ñooy ëpp góor. léegi su fekkee benn góor bu nekk dafa am benn soxna léegi jigéen ñi dañuy des
jigéen ñooñu des ñetti solution moo fi am. bi ci njëkk mooy ñu dem def nu neexul yàlla, beneen bi ci des mooy seen dund gépp ñu muñ ko te noonu yàlla bindewu ko nit, beneen bi ci des mooy góor ñi ku nekk jéem a wut benn soxna wala ñaar su ko defee, te yaakaar naa solution boobu mooy bi ci gën a normal. te même l'islam bi mu lay wax ne la mën ngaa takk lu ëpp soxna benn soxna, mais da koo teg ci condition nga maanu, fa in xiftum alla taadilu fa waahida. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku am ñaari soxna nga jeng ci kenn ki bàyyi ki ci des, yowmal xiyaam su ñëpp dekkee di dox jub kocc, yow da ngay dekki da ngay dëng, te ku dëng yowmal xiyaam xamal ne fa nga jëm wala yaazu billah. te maandu googu nag charia wax ci ay soxna mooy maandu ci kaw gi, mais xol moom yàllaa ko moom, mën na koo jëmale ci kenn. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan séddale ba pare daf naan yàlla lii mooy sama séddale ci li ma moom, muy mbiru zahiri, mais xol bi nga xam ne yaa ko moom mi ngi jëm ci sayyidatuna Aïcha. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'ir. alhamdulillahi wahda thumma as-salatu was-salamu ala man la nabiyya ba'd. ibadallah, ba tey ñi ngi ci li ñu wax ci wàccuwaayu jigéen ak li ñu attaqué l'islam, loo xamante ne l'islam seet na ci wet. bokk na ci li ñu wax ne seede benn góor mooy seede ñaari jigéen. ñu bëri ñuy tuumaal l'islam foofu ci fi ñuy jaar ci la bokk, ne kon respecté wu ko ndax jigéen xel la am comme góor, lu tax ñuy def seede am comme ñaar. waaye soo xoolee aaya bay wax ca seede ci affaire bind bor la, te booba jigéen ñi marché bi daawuñu ko fréquenté. waaye ci l'islam borom xam-xam yi nangu nañ ne am na ay mbir yoo xam ne benn seede jigéen rek doy na fa, lu mel ne nàmpal. comme kii nàmpal na xam ngeen ne nit koo nàmpal mënu leen a sëy, say doom mën a duñoo sëy ak borom, kooku su ko benn jigéen waxee rek ci yenn fuqaha yi dañ koy nangu. waaye nag mbokk yi, loolu ñuy wax ci l'islam lépp lim may jigéen mu génn, waaye nag ci kaw mu respecté teggini charia. waxuñu li xew léegi nga xam ne jigéen ñi nu leen neex la ñuy génn, nu leen neex la ñuy demee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sinfaani min ahli naari lam arahuma, ñaari façon ngi nii ci waa safara man gisaguma leen. benn bi xawmun maahum siyaat ka aznabil baqara yadribuna biha nnaas, loolu xëy na bokkut ak li ñuy wax. mais beneen bi ci des mooy ban, nisaun kaasiyaatun aariyaatun mailatun mumilatun ruusuhunna ka asnimatil buxt. nee na ay jigéen lañ yoo xam ne dañuy sañse lu jar 100 000 200 000 waaye du muur dara ci seeni cër. nee na koo ci gis ma nga teg ca bopp ba lu mel ne pujug giléem. mu ne kuy def loolu laa yadxulna al jannata wala yajidna rihaha, mënuñoo dugg àjjana te xetu àjjana du leen xeeñ yowmal xiyaam. mu waxaat ci beneen xadis ne ayyuma mra'atin ista'tarat summa marrat bil qawmi li yajidu rihaha fa hiya zaniya. mu ne bépp jigéen boo xam ne laal nga parfum romb ay góor pour xet gi xeeñ leen, xamal na def nga jëf joo xam ne jëfi njaalo la. ibadallah, inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tattaqun. inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. qumu ila salatikum yarhamukum.